noonu kon ñu mel ne gaay yi noonu jóge Kayra Mbaye di dem ànd ak mbokk yi nga xamee ne ñoo àndoon liggéey bi fii ci Kayra Mbaye ñaan suñu borom dañoo doon jàmm yàgg boo ci at Sëriñ Xaadim Sylla ngi noonu oto yi ci des ñu ngi génn si moo noonu ñu génn si ñu siyaare ñëpp fas yéene ànd ak yéen ci biir waañ yi ci la ngaari siyaar na la lu bari am jaar waa asalaamaaleykum waa waañ yi kon ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare ku sëgg ku ne du tee nga fees bi waaw ñoo nekk nag ci waañ wi fas yéene ganale gan ñi nga xam ne Taïf lañ jógee ñu jógee Touba bokki dongo yi ñëpp yàlla nañ ko yàgg a fekk ay at di jaay Cheikh Moustapha te ànd ak Cheikh Moustapha ci liggéey bi di jaay Cheikh Moustapha fii di bàyyi xel fii Kayra Mbaye ñu ngi fii ci kër Sëriñ Xaadim Mbaye bu Kayra Mbaye ànd kook suñu waa daara di waa daara Sëriñ Cheikh Diagne waa daara Sëriñ Bara Diop Sëriñ Xaadim Mbaye noonu ñuy siyaare suñu mbokk dongo yi nga xamee ne bokkoon nan doon muwultu ci daara Sëriñ Mbàkke Soxna Lo daara Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbàkke Gaynde Fatma daara Sëriñ Mbàkke Mohamed ñëw fii dellu si nag fii ci Kayra Mbaye di siyaare suñu mbokk dongo yi suñu mbokki taalibe yi suñu mbokki dëkkandoo yi di Sëriñ Xaadim Mbaye kon Sëriñ Xaadim Mbaye ngi noonu kon ñu fas yéene ànd ak ñoom dugg ci biir kër gi rek nuyoo waa kër gi ñëpp bari nag bëriwul waaye nag lu ci mën doon lu nekk rek yéene moo ko waral bari na bëriwul waaye lu mën doon lu nekk rek yéene moo ko waral ak pas-pas kon yéene yeeg pas-pas jooju ne ñoo ngi ñaan yàlla suñu borom muy 147 000 francs mooy li nga xam ne moom lañ mooy li nga xam ne moo yéwénal mbooloom lépp wàllu lépp rek mi ngi ci biir lépp rek mi ngi ci biir kon dañuy wane dañuy xamale foofu tamit ba tey liggéey bi lu am solo la liggéey bi lu am solo la lu ci waay doon soxna Fatou Fall ja ñëw soxna Awa Ba ñëw soxna Bintu sigil tuuti ñu xool la waaw ñu ngi fii ci Kayra Mbaye kër Sëriñ Xaadim ñaaw dina jël bu baax ni jëg yi waaye di jëglu bu baax ni kàddu gi ci émission bi may jëkkati léegi li nga wax ne naa ko jottale ndax ndigal la may jëglu bu baax soxna Aminta yónnee ay kàddoom rek pour soññee ci mbokki soxna yi kon suñu mbokki soxna yi kàddu gi ci yéen la jëm góor ñi ñoom seen wàllu jàll na ak ci leen war a jottali seeni kàddu ñun soxna yi kon ñu gën a takkuwaat gën a góorgóorluwaat bu baax a baax te gën a jàppale li nga xam ne seen tamit mooy liggéey sëriñ bi comme li nga xamante ne noonu lañ ko jàppee woon bu dëgër ñu gën koo feddaliwaat ndax mi ngi mel ne que dongo bi ne si daara bi nga xamante ne maanaam jotul ngërëmam day gën a fakkaat la ko saay bu ñëwee ci dëkk bi sax ci kër bokkam sax day mel ne day am lu koy dàq ngir mu génn delluwaat sa daara ngir ndigal loo xam ne amuñu lu ñu wax si biir kër gi kon nag ñun amuñu lu daara ji nañu gën a takkaat suñu laxasaay bu baax a baax man nag damay ñaan ak seen
seen soppe rek laa seen jarbaat seen doom seen xarit waaw salaamaaleykum. ak ñeent ak juróom-ñaar téeméer ak fukk ak juróom bi ñu waxtaanee kilifa yi nga xam ne ñoo ngànk liggéey bi yëkkati nañ lu toll ak ñaar fukki junni fas yéene ko siyaare Serigne Fall Gaye ñoo xam ne moo nekk ci bërëb ba te xeebes na ko lool ndaxte kenn ku nekk ñun boo xooloon ak xolam la nga cay fekk ci yéene ca daara joojee fi muy bërëb boobu ñu nekkoon mooy lépp lu koy sotti yaa ko defal sa bopp waaye nag suñu borom dafa bind ci mat te wuutane kii dafa man kii mënul waaye nag yéene kenn ku nekk am na ko te ñun ñi fi nekk ñëpp kenn ku nekk wallaay na wax si yéene ju baax rek nga am xëy nag suñu borom mooy tegee doomu aadama noo xam ne lam bëgg lépp du ko matale waaye lii tamit motali na yéene kon mbooloom ñu xamee ko noonu yëkkati nañu toll ak ñaar fukki junni yoo xam fas yéene ñu ko jox suñu Saliou Gaye mu yóbbu ko ci daara ji siyaare ko leneen li ci desaat kon day daal mel ne day des ñaar fukki junni ak juróom-ñaar téeméer ak fukk ak juróom mooy li nga xam ne mooy li fi des ci kees yi ñeenti junni ak juróom-ñaar téeméer ak fukk ak juróom maa ngi déggul mooy li nga xam ne kon mooy li nga xam ne moo des ci kees bi loolu laa xam ne loolu lañu ma dénkoon ma ci jimal nam def sama kéemtalaay kàttan di gën a sàkkuwaat ay ñaan bu baax a baax a baax lu ma ci man ren maa ngi ñaan mbooloo mi gën maa ñaanal bu at ma dellu si ma man ëpp loolee ndax man jéem moo ko dara du digal ak liggéey suñu ko loolu rek laay sàkk wala ay wax léeg-léeg lu ma ci naan sàkkoo lu dul loolee yàlla ma suñu borom fay ay waaw yàlla ma suñu borom fay tey tamit di gën a profité rek di soññiwaat xam ne lii moom bu waaye man def rek lañ ko def lii rek moo tax ñuy wax di wax ju bëri jur beeg mbéykat yi yëpp lii rek moo ko waraloon tey tamit ñu ci bëri nit ñi fi commencé roy kon it lu mel noonu doo ko créer ba ay nit commencé jug ngir di ko def lu mel noonu fas yéene yow chaque année la nga doon def nga yokk ko buñ ko commencé créer ni ba ñeneen commencé jug di ci roy ndax buñu doon yi bari na ci ñoo xam ne tey kër yi lañ tasaaro def ay ndaje comme suñu ndaje yi te yaakaar naa depuis daaw jeexuma daawaat ji bu ñu ko defee taay année boobu yaakaar naa kenn def waxuma dem daal ji waaye kenn defu ko ci xalaatu gars yi ndaje ñu xalaat na ko war na fa ko mën a ñu manqué ñaar yooyu ba mu fi daje avant ñu fay jógee dañ ko jëloon ñu joxal ko Xaadim Sylla mu jëndoon say gàtt yóbbuwoon ko daara ja avant ñuy julli jaayaar na ko ba indiwaatoon ko defe naa ne li si tege fukki junni la kon 140 000 mooy fekk si 90 000 yi nga xam ne moom moo fi nekkoon daaw fekk si waat li nga xam ne moo fi ñëwaat ren si ay social yi fi jot a dugg muy 174 365 mooy li nga xam ne kon moom moo fi nekk si social ñuy profité rek di soññ suñu bopp di soññ mboolem ñi nga xam ne ñu ngi si jotaay bi ñëpp ñu gën a fonk social bi ndax am na solo lool donte xëy na ni mu doxee gëwul waaye nag baax na suñu jàppee tey bàyyi rek si yàgg yi xëy na dañ ko bëgg daan ko mën a amee noonu waaye loolu lépp li si ëpp solo mooy li ñuy def di ko dox si rôle social te bokkut ak li nga xam ne moom lañ day lépp yi moo ëpp lii fuuf kon may soññ saa bopp di soññ mboolem ñi nga xam ne ñi ngi bokk si daara ji ak fuñ si waaye man di bokk nga fexe ba mbooloo mi ñuy xam si yow loo nekk saa boo xëyee toujours soo nekkee si ay yaatu yaatu ak soo nekkee si ay xat-xat buñ koy umpule ndaxte mbooloo mooy doole ñun ñëpp ñoo yam kenn ku si mënal sa bopp 100% amul waaye suñ boolee suñ doole rek defe naa ne lu bëree bëri dañ koy mën a saafara kon foofu ñu fi gën a soññee bu baax a baax a baax a baax xam ne lii ñuy dajale 2000 ak 3000 yi du dara waaye suñu wax mbirum social day weesu foofu dañu dégg social yi bari moom lool waaye man li may wax mooy social yi du doy lu mu gën a bari rek sa la gëne fenn fu ne war nañ faa créer ak social di fa doxal ndaxte ñun ñëpp kenn ku si nekk si ñun soo xoolee li nga xam ne yow yaa ngi koy génne 3000 du si dara 2000 francs du si dara 1000 francs du si dara kon defe naa ne li nga xam ne moom la ñu mbokk yi noo ngi leen nuyu kenn ku ne sa tur ak sant di jiital ci nuyu ak siyaar bi sunu yaakaar te ëllëg Cheikh Moustapha Serigne Mbacké Mohamed di ko ñaanal sunu borom defal ko dundu Seydina Noohin bi noonu lañ koy ñaanale jëwriñam de Cheikh Moustapha Cheikh Abdou Fatah sunu borom jàggal ko fi te wéral ko dam yàgg ci ginnaaw Cheikh Moustapha ba lépp lu àggalee liggéey ñu àggalee ko kaw njort te am ko noo ngi leen siyaare baax ci turu Serigne Cheikh Diagne mën a kàddoon bàyyi ko Serigne Bara Diop jëm ci mbooloo mi di leen sant bu baax te di leen gërëm di leen ñaanal sunu borom defal na tawfeex saa yi dañoo bàyyi ndax bis bi lii rek la ñu sëñ bi doon boole jàpp naa ne ba ñu jóge ci daara ji kenn jàppoon nga ne boo fa jógee rek noppi sa morom ndege sëriñ bi tànn gën a defar bopp gën nekkoon boole waat na ndax dañ daa wax ne os naa wala màggal bu njëkk bi foo ci teel dem ca
waaye lii tey moom bu ñu demoon automatique bu ñu gisut dañu xam ne leneen la gàllankoor waaye yaa ngi kon loo ngi soññewaat bu baax ci turu kilifa yi nu gën a góorgóorluwaat jàppaat bis bi kenn ku nekk di ko bàyyi xel kenn ko fas yéene jàpp na bu defee yaa ko defal bu amee yaa ko amal waaye bu yàqoo ci yow la yàqu nanu bàyyiwaat bis bi liñ ñu ciy laaj xaj na ci sunu alal buñ xasee dajee moom kenn ku ne xam nga kala magoon ci daara ji kenn ku ne xam nga këla yilifoon ci daara ji këla yilifoon rek moo la yilif waaye grâce sëñ Cheikh Diagne man bu ma neexee damay fu ma neex laay tàllal saab loxo di puuk réewu ndax man maa waat ci yàlla ne looloo lim nuy may mooy nu àndandoo nekk benn te dégloonte amul gone amul mag li ñuy wër fu ñu ko mën a indi ku ko mën a indi rek ñoo ngi ànd ak yow kon bu ñu ubbeetee groupe kenn ku ci nekk na nga ci indi say xalaat lépp luy tax nit ñi ànd képp koo dégg mu ngi ci jafe-jafe waaye képp ku nekk ci bànneex nañu ko xam ndax dana dalal suñu xel duñ jaaxle ci moom ku nekk ci coonaat bu ñu ko yëgee sas nañ ko yéen saafara insha allah te jàpp naa ne mbooloo luñ bëgg daan xanaa lu ñu yëgul kon buñ ci xeeb yi tey kenn xeebuñ kenn yi kenn lu muy tuut tuut lu muy rëy lu muy bari bari lu muy néew néew dees na def foofu lay kattan ba loolu ñu génn dellu soit ci mbooloo ndax daal yi day kat jàpp naa ne kenn ko am nga daal te yaa nga fa dem loolu boo gisee ma soññewaat social bi ñu gën cee góorgóorlu fii rek bëgg dem am nañ koo xam ne fii ñu ngi dem tam parce que 400 et quelques mille dajale nañ te ay groupe rek ko tey waaye benn groupe dajale benn groupe dajale kon groupe yu bari yi moo defar mbooloo ñu ngi ko gën a kontaan bu baax social bu mag te seen baaraloo te seen daara jan bokkoon ci dégg nga café gi mbokk loolu lépp ci leen dajal ba defal ko 400 et quelques mille 400 et quelques mille jàpp naa loolu bu ko dugg ay ci ay bokkam dana jafe lool kon bu ñëwee ci ñun ànd ak ñun ngir yàlla leen sëriñ boole lu mel noonu dal ci kawam ñu mën koo lijjanti ci lu mot ay bis kon mbooloo mi am na solo ci saayir si waxuma baatin waaye saayir si am na solo kon noo ngi dénkaa nawet bu baax ñu àndaat bokk nekk benn jàpp leen te yàlla tax te xam ne nit lépp lu def ngir yàlla su noppee suñu borom ko fay dara am du tàgg ndigal moom ku ci nekk maanaam ngaa gaaran sa tay sa ëllëg na jàng ku ne ci ndigal yoru nga tiit dara loo gisagul na nga xam doon sowal waaye bu accès lañ jot sowal bu sëriñ seet lañ jot sowal ku ne ci leneen nag yaa ne ci leneen waaye sëriñ moom lii rek la am tey lii lañ ñu sant ci la ñuy nekk ñin yaakaar ne ñoonu mag ñu leen soññi ñi nga xam ne eggoon na leen ñu leen ko digal ñu di ko def kon sëriñ Bara Diop nee na sant na bu baax gis na teewaay ak li nga xam ne bi Tabaski gi jógee njaboot gi waajal nañ ko jébbal ko tey loolu nee naa ko njaboot gi nee na nga ñaanal leen tuuti sëriñ Cheikh ndax suñu ko mënoon sa kër la fa war lépp ñun la war bu ko nay man ndax loolu la ñu boole kon nag noo ngi koy ñaanal mooy suñu borom yàggal ko te wéral ko ba njaboot gi màgg ba mën koo aw bala moo sonn du nuyu baax soxna Amika Mbaye boo leen njaboot ñaan yàlla saa bu gën a sax di bari suñu bàkk sant naa gërëm naa ak mbokk bi yëpp lii mu dëkk seet na sama xol loolu seere ba ma xamee daanaka lépp lu ma jàpp suñu suñu bàkk ma si nekk ñu mbokk yaa ngi ceeb mbooloo seere sama jëf la yor na am na teege am na fu ma def tey bu mu amutoon fu mu def wala leen dugub bu ñu seere ci mbooloo ak lu ma waxal
takk xam nañ ci daal soxna Ndeye Sall xool ma soxna Loota kii yow ah soxna Ndeye Dia kon yaa nekk nii ni jël Ami Fall si gëstu